ndeysaan mi ngi noonu grand combat de la soirée Jeex Jàmm Diop 2 ñu ngi fii ci arène nationale tey tombeeg dimanche 20 août 2023 dañ na nen yàqu cuuj moom Jeex Jàmm Diop 2 yor nañ nen ci loxo bi encore da koy toj wala saxaar si jolli fan la jóge ak lu xew ba jàmm la bisimilah jàmm Jeex Jàmm Boy Diop Jeex Jàmm ak Diop 2 ñu koy xool ba xam niin na wala niinul takk na lu ñu aaye wala lu xew ñu ngi koy xool arbitre nee na ko da ngaa niin xanaa sow mi la ñàkkul ne sow mi def effet nee na ko da ngaa niin moom Diop 2 course ba nga koy fomp mais Diop 2 te de confiance laalo pëndëx boobu laalo la. bu verte bi. waaw bu tooyee na glissé. glissé wallaay wax nga dëgg ndeysaan Diop 2 ndeysaan laalo la doon sotti sànq muy pëndëx bu verte bi bu yaram bi tooyee day def effet mi ngi noonu coach ba ngay fomp arbitre bi xool ndax am baax na wala baaxul waaw baax na nee na ko baax na Diop 2 Jeex Jàmm abonné ci Lutte Sénégal TV la seen leader Thier la ak ki nga xamante ne bi mooy Habib le grand cadreur di leen toppal lamb wuro dem na kang waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb Diop 2 ak Jeex Jàmm arbitre baa ngi wax ak ñoom si pare ngeen da koy sifflé ndeysaan am na lu mu ko jëlee moom Jeex Jàmm arbitre sifflé na combat bi Jeex Jàmm Boy Diop moo ñu woon ginnaaw 20h33 minutes fii ci arène nationale tombeeg dimanche le 20 août 2023 ak Fallou Ndiaye production Diop 2 moo ñu woon ginnaaw bàyyi ko yëmbal Jeex Jàmm moom lañ jàkkaarlool bàyyi ko benn baraak wala boog bàyyi ko fi nga xam te ne mooy benn tali ñu ngi leetoo ñoom ñaar kurpañ amagul waaw Jeex Jàmm même na mais demul Jeex Jàmm cookaas na day cookaasaat attention Diop day door Diop 2 baalu jeexee ci kawoo Jeex Jàmm ni nga taxawee baaxul de ña ngay damante baaraam ñoom ñaar am lu mbëkkee de door mu daanu door na ko mu kawoo Jeex Jàmm kawoo no mais Jeex Jàmm taxawaay baaxul de ba amul saa si nga door mu daanu maa la ko wax ndax coup bi dafa dal ba tey dafa perdre équilibre moom Jeex Jàmm taxawaay bi baaxul de moom Jeex Jàmm waaye Diop 2 mi ngi seeral la pataaka bi Diop 2 moom lañ jàkkaar lool mooy njool mi ak waa benn tali ñaari tali
waaye kii di Diop de ànd nag waa yëmbal benn barak buun Malika Kër Massar Aliou Baye Ñaax ñoom général Malika Aliou Sey Senior ñoom Boy Malika jël na ko jël na ko lu fay xew jàpp na ko songole yëkkate ba ci kaw daan na ko jël bu rëy Diop de dana jeex jàmm waaw day fecci ndeysaan ñu ngi koy encouragé daanu na jël bu rëy xoolal fair play xoolal Diop de mi ngi dem ci jeex jàmm fair play ndeysaan mi nga naan ko lamb la Jamana